sant yàlla ak julli ci yonent mbooloo mi fi daje kilifa yi fi teew ñu sos daje gi kilifa yu teew ak ñu ñu taxawal préfet bi ñu nekk nga xam ne moo taxawal préfet bi ki fi préfet bi toogal gouverneur ministre de l'intérieur bu tudd léegi ba ci premier ministre ba ci Abdou Diouf di borom réew mi yéen mbooloo mi daje fii nag rawatina ñi nga xam ne ñoo sos daje bi mën naa ne tànn ku tànni fi ngeen nit ku ne am nga lu la itteel nit ku ne am nga lu la jaral jóg nodd sa tànk di seeti say moroom nit ku ne am nga yitte ju fanaan ci sa xol waaye yitte ba itte jeex xam ngeen ne gi ci gën mooy di jëm ci yàlla ngeen seet li ngeen yaakaar ne moom la nit ñi gën a aajowoo ci fi mu toll te ni nit ñi am ñi ci gën mooy diine ñu dem ba toll ci diggante boo xam ne ku am xel yaa ngi tiit ngir sa diine ñi amul xel di tiit ngir seen am ñen ñi tiit ngir seen jàmm ñu seen wér gi yaram ñu am denc ko def seen poos ngeen ittewoo yàlla ak yonent bi ak lislaam bëgg nga xam ne ngeen di mucc ci ëllëg ngeen tànn seen thème bii ngeen tànn mooy thème boo xam ne dafa am actualité ñu tubaab yi wax actualité bi brûlante muy nit fi xol ñu toll fi jamono ji toll fi nit ñi toll si jamono ji ngeen seet ko dugg ku leen ci waxtaan wi moo di leen sant kon di leen gërëm cant bu amul àpp ndax képp koo xam ne woote nga jëme ci xam ne diine yàlla ci sa tuyaaba yàlla doo nga ko xam yawmal qiyaama kene bu ñu itam def ca la man ak ka ñëw fekk ko bu keroogee bu ñuy fay ku ko fekkee ñee leen boo ci bokkul woon jamono bii ngeen bëgg a xame ñee jullit di jàpp diineem di jamono bu wuteeg yi nu weesu dafa am shaa'ir bu ne woon maanaam poète arab ata zamana banuuhu fi shabibatihi fa sarrahum wa ataynaahu ala harami mu ne nit ñu njëkk ñi ñëw nañ ci àdduna fekk fi àdduna bu bees tàq lépp bees biir fekk fi leen gënal fekk fi la gën ci ñoom fekk fi la dal seen xel fekk fi jàmm fekk fi lépp mu lépp ba àdduna màggat mu ñëw fekk fi lu mu soof danger bi tax képp ku am xel nelawatoo dëkk dëmmal doomu aadama yi nit aajowoo seetaat xel mi dellu gannaaw aajowoo ay leçon yu dëgg yu tegu ci dëgg te am njëriñ mu gànnaayoo ko leçon yoo xam ne day yee xel yi yëngal itte yi dekkal li dee woon teg ko ci yoon jub woo xam ne ku ca jaar boo ko rëcc ëllëg doomu aadama war a yëkkatiku ba ca kaw njolaxtan la fekk adduna bi nga xam ne daf koy fekk muy matérialisme rek nit ñi njëriñ bu teewul ñu mënu la teg seen loxo jaralu leen dara doomu aadama yi mel ne dañ leen a xabtal ci li leen di lor ëllëg na nekk jóge ci kaw njolaxtanal doj xalandaay wut ci suuf adduna nekk diggante ragal tiit ak yaakaar ñaar yëpp teguñu ko ci lenn loo xam ne fondement la ànd ak xiir boo xam ne jéggi na dayo bu fekkee lan mooy sens dëgg ji ak dund ci adduna lan mooy sensam lan mooy réalité am mu fàtte ko bu yàgg doomu adama jàng nature bi ba mokkal ko xam régal yi ñu ko réussir di naaw si jaww ji
di dem ca weer wa di xotti biiru nit dindi jàngoro ji nekk fii di janloog lay xew ca Amérique lay xew ca Texas di dégg la ñuy wax fexe ba mën a jëfandiku ci doomu aadama mu mel ne leen gënal loolu mu noté suuf si noté ko nit ñi noté ko jaww ji noté ko géej gi xam li ci nekk lépp mu di njàmbaar ak itte koo xam ne jëmee nañ ko ca la leen ko jaral li teew ba àgg foofu waaye luy nag seen bakkan seenu njàmbaar si mu si lii tax adduna bi neex a dëkk jàmm kese am ci nit ñi nekk ci yoon woo xam ne luñ ci jógee ëllëg duñ ko récci te texe bu leen xam-xam mën a may ci adduna dig mën na leen a may di ko ëpp fuuf ëllëg ñu sàggane loolu adduna bi kon toll ci li arab di wax adduna mooy li tubaab di wax crise boo xam ne du crise spirituelle sax rek mais crise métaphysique la nit ñi mbirum baatin mbirum leerug yàlla mbirum yërmande yàlla ñàkk nga faale yemuñu ca ndax matoo bii gis adduna da leen nga ca gannaawam loolu foofu la crise bi toll lay xew ëllëg gannaaw bu nit ki deewee suñu yoon ndax dara nga ca gannaaw dund bii wala dara nekk fa suñu yoon nit bu dundatul jaar-jaar yi mu war a jaar la fay xew la koy waral suñu yoon daal di doy waar lool kon li shaa'ir bi li poète bi waxoon ne dana dikk fekk adduna bu màggat bu ràpp ñu dëkkee ko ràpp-ràppam yi du ñu lor te ñu jàpp ne moo ñu jëriñ dal di ñëw ku nekk xam na ne adduna li ci wéy ak li ci def sore nañu lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mab'asi wa qiyaamu saa'ati haakaza jamono ji ma ñëwee ci adduna suñu borom yónni ma ak adduna bi dund ba fi mu toll dinañ ñëw ak li ci def ñu ñaari baaraam ñu sutantee rek la ñu sutantee mu génn benn gis waxtu takkusaani suuf jant bi waaj a xonq mu ne gis ngeen fii jant bi toll ñu ne ko waaw mu ne li des ci mu so ak li mu weesu ba mu fenkee ba léegi mu ngi mel ne adduna ba mu tàmbalee ba léegi fi mu toll fii mu nekk ak li ci des noonu lay ëppantee rek xam ne adduna suuf si ba mu amee léegi ay milliards at ñuy dund ba mu ci amee ak léegi di ay centaine milliers at ba bu ci doomu aadama yi dëkk ak léegi bu mat ay junni at ñuy dem ba doomu aadama ñu ci dëkkoon jubal bëtiku du soppiku ci ak dundam suñu borom tàmbalee ci ba humanité nekkee ci enfance am ci ndawam ñu di leen indil naka jekk diine bi d'accord ak seen xel tolloog seen civilisation ak seen itte waxtu boo xam ne weesu nga marxala boobu ñu indi beneen yonent bu indi beneen diine ju gën a mat ci ñu doomu aadama mate ñu gën a mate ci kooku ñu amee expérience ni mu yàggee ñu mu toppatoo xam-xam ba suñu àgg ba ba dee agsi ci diine l'islam mu gën a mat ci diine yi ñi nga xamee ne état bi enseignement primaire mu tolloog le judaïsme enseignement secondaire tolloog christianisme ba ci enseignement supérieur tolloog l'islam nga xam ne doomu aadama àgg na ci maturité ba ñu indil ko diine joo xam ne ba féeg nit a ngi ci suuf di dox du ko weesu bi du mentalité du civilisation du dara alquran rawe science ay millénaires yi siècle yoo xam ne fuñ toll di découvrir ay réalités yoo xam ne daan ko waxtaane bu ci kanamee nit nag ba ñu ko tuddee sàqaleen moom ak jinne jur seen mën-mën bu bari seen itte ca la ñu bëgg seen xel mu rëy ca la leen ko jaral ba ñu tuddee leen ñaari way ndig ji bopp yi ñoom nit ak jinne duñu daj nit ñoom ñaar di sokkoorloo ci suuf si mu di lu baax ak lu bon mu di lu bëgg lu dëng
mu di lu neex ak lu naqari mu di lu mu doon ñu jub gi gën a mat nit ñi gën koo topp am ci seen wet ñeneen ñoo xam ne ne la dëgg ngay mate ne la pexe yay baree ne la itte jay mate ci yàq rek wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum waaye wa in ata'tumuhum innakum la mushrikuuna suñu borom nee na seytaane yi mu sàkk ñu leen ci suuf si ñu fekk fi nit ñi te seen itte du lu dul réeral ci texee duñ ko ëllëg dañuy sax ñu nekkoon ñoom ci nit ñi ay xalaat yu xóot yu ñaaw yoo xam ne nit ki ko xamul daf koy jàppe lu dëng wala lu yàq xelam ba indi ko sikk sàkka fekk dara du ca dëgg bu ngeen leen toppee nag innakum la mushrikuuna nit ci mën-mënam du bari ndax nit bi ñu njëkkee wàcc ci suuf muy aadama keroog nañu indi xam-xam ak yar ñoom ñaar bi war a ànd ba faw buñ tàggoo rek sikk am bu xam-xam kese demee ñu wacc fële yar nit ñu di seytaane rek soo xam ne lu bon lay fexe te day bari kàttan bu ak yar matee ñu wacc xam-xam gannaaw nit ñu di benn borom benn bët parce que boo xam ne genn wet rek lay gisee wala muy gumbo ñu dem nag ba doomu aadama def toor wu mag moo di wacc fële ab yar wacc fële gëm topp xam-xam ba yàlla may ko kàttan ñu ma doon waxtaane léegi ñu not géej gi not jéeri yi not jaww ji not kaw ak suuf ci béyut suñu borom nga xam ne boo sëkk woon adduna ci lu matul junni at sëkk ko léegi nga gis ne doomu aadama yi soppi ko nañ ci zahir ak ci baatin soppi ko nañ ci seen melo seen dund soppi ko ci seeni kanam soppi ko ci seeni yére lépp di tekkale ak jeng jëm ci fay lore ak fàtte fay jëriñe yàqu-yàqu yu bari lool bu feeñal dorog gën a fir ci sàngara feeñal wërëj feeñal xeeti jëfandiku yoo xam ne yi day delloo nit te daraja ja ko yàlla tegoon daf koy delloo bu mu gën a suufe muy laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliina bind na nit ca bindin ba gën a rafet nga xam ne doomu aadama ko yàlla bindee lépp lu mu bind sàkk na ca loola def ci doomu aadama mu boole melaw malaayika ak melaw baahima ak melaw woo xam ne kenn fekk ci moom rek moo ko yeyoo moo ko wéetoo nga xam ne mën naa dem ba mel ni malaayika yi ci jege boromam mën naa dem ba gën a xam naat mu yàlla malaayika yi waaye mën naa dellu gannaaw itam ba mu xaj gën ko mbaam ko gën ko lépp gën ko ñoom su ma daa dinaa asfala saafiliina ci yàqu-yàqu yi mën bu ko toppee nit di waddoo waddiin ñu déetuus boo xam ne du waddiinu lislaam waxin woo xam ne du waxinu lislaam te lislaam ñëw réglé dundam gépp na muy doxe na muy waxe na muy dajee ci ay moroomam la muy jëflante ak ñoom xam leen war a teg la muy lekk la muy bàyyi la muy sol loolu lépp ñu sànni ko fële wax ju ñaaw moo xam saaga la moo xam xaste la moo xam jëw moo xam rambaaj lamiñ bi dal di tekki ko ndax amatul lu ko tënk ndax ragal yàlla rek ko mën a tënk jëf ju ñaaw gaa cër yi nga xam ne cër bu ci nekk yomal xiyam da ngay wax te cër bu ci nekk ñu ngi koy faral di waxe bunt def caa ubbi ko ba ci xol xam ne jëf ji muy jëf jëpp day jeexital ci xol daf ciy indi ay tâche yu lëndëm lu loxo jëf lu tànk jëf lu lamiñ wax lu bët xool lu nopp dégg lépp day marqué yi ci xol bu xol bi ko du fóot day mujj dand fi mu nekk ñu seetatuñu li ñuy lekk seetatuñu li ñuy sol seetatuñu li ñuy wax ak na ñuy waxe seetatuñu li ñuy jëf di wax lu amul di wuruj di war di jëw di rambaaj
di reetaan ku ñu yaakaar ne ñoo la tane defe ne ñoo gën ñëpp lépp di lu am lu nga tere naka noonu lekk alali sa morom jaam ci loo xam ne seddul xolam moo xam da nga carte moom ba dàq ko lekk ko waaw wala da nga koo lekk naax saayal ko bañ ko fay wala da nga koo nax wax ko lu amul ba mu jox la loo xam ne bu yoon loo nga ko wax du la ko jox wala nga melowoo xam ne dañ la teg ku baax bu ne kii waaye yàlla la naa ko jox sama alal bii ngir yàlla fekk ni nga wane meluloo ni di ay war ba ci aada yoo xam ne day tax nit ñi di lekk mu leen newul warugar yi ñuy joxe téeméer di laaj junni wala ngay laaj ñaari junni riba la te aada woo nañ ko ba defee ne ñu ko bàyyi ba jigéen ñi fasatuñ ko yéene bàyyi ndax ragal seeni moroom ak ragal ku leen ŋàññ wala ku leen xeex wala ku leen yàpp te la ñuy daw day fa ñuy daan kee ko yées mébét mu gudd mais lépp fi du jóg mukk mais lépp fi du jóg mukk di mébét mu jëm ay at xam ne mooy li seytaane gën a bëgg ngir dee man laa bett rek nga fàtte dee nag ba faw ba booleetoo ko ci say mbir mu ne day ni kulli jëndin masraq jëmm juge daañu wàq bu mu xóot ñu suul la ci suuf xamuloo ban bis lay doon xamuloo kañ la te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo gën a mat a fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam bu mu ma see tagg nit ci ragal yàlla ak farlu ak jaamu danañ laaj ndax naka ngeen ko fekk ci fàttaliku dee buñ ko ne buñ dégg ñu di ko faral di fàttaliku dee mu ne fa ngeen ko teg ñëwu fa waaye buñ ko ne kooku day dee du jub ci xelam du jub ci lamiñam mu ne waa jàngoo mooy dee day tàmm nañ ko ba duut ñu tiital liñ ca jaare bu la tax mais waxtanu dee waxtu ruu ji génn ci yaram mbooleem pepp bu nekk ci yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yëq wala yu pepp bu ci nekk dana xarte loo xam ne bu doon ci nit bu tollul foofa bu ko tegee rek du ko àttan benn pepp bu ci nekk waxuma laa nag mbooleem yaram yëpp di xarte loo xam ne dara mënu ko dëkk ci àdduna lu dul ci ne ci sukuraat te mënu ko du ko dëkk ngir sagoom bu dee métitu bi bu yemoon ci loolu rek doy sëkk musiba mu ne métitu bi bu yemoon ci loolu rek doy sëkk musiba ci jëmm ji nga xam ne dafa tëdd ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si malaaka mi muy jàkkaar lool ñu rocc ruub bi aw meloom ni ko jàkk rek doy na mbugal ci doo ci tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu nga xam ngeen ne junne sax bu la fas yéenee def lu bon boo ko gisee boo ko jógee dootoo doon nit boo jommee te junne bi gisee malaayika jommit rawatina nag malaayika ñi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna mu jànloog meloy jëf yi ñaaw yi nag ñu meloo malaayika mi raglu jëf yi ñaaw yëf gën a raglu jëf yi mu jëfoon yépp day teew ci kanamam dox digganteem ak leeru yàlla dox digganteem ak lëndëm kàttanu yàlla ak yërmandeem safaraw teqli koy dal di tàkk xam nga ne boo dëkkoon ci béréb xamuloo lu dul béréb boobu li nga bëgg yëpp fi la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk
dana nekk naqar ci yow moo xam ne ak tiis dina doy waar mu ne génn àddinaa ko raw ndax àddina bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom sa lépp min ko say bët say nopp say cër lépp min àddina li nga amoon lépp ne fi nga di tàggoo yooyu de wan ko gannaaw bàyyi ko fi dara gën koo tiis xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk junni kenn ki ñu fab ci junneem bi ñetti téeméer kii ñu fab ci junneem bi juróom-ñetti téeméer xam ngeen ne kii ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem day moo ëpp naqar ki ci ñàkk ñetti téeméer rawatina nag kii ñu fab junneem bépp jël ko ci moom ñun xam ne ko nit ci ni mu gën a amee bànneex ci adduna ni mu gën a barilee ci adduna ni mu gën a bari ay soppee ak li mu bëgg ci adduna bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk dana doy naqar dana doy tiis dana doy fitna nga jëm ci béréb boo mii nag béréb bu rek boo xam ñu fa nekk lu mu doon xam nga ne loolu day ñu doy doy waar la mu def ci liy metti sukuraat di ko yàggal bàkkaar jël na dox bi muy dox sa diggante yërmande yàlla ak leer ak yërmande malaayika muy jël si sarwu bi waaye yan bu diis lay doon xam nga ne ki yenu juróom-ñetti kilo ki yenu ñaar fukki kilo ko gën a diis kon ñaar ñi bokk di génn àdduna ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis dana bëgg a yenniku te du yenniku mukk yenn bu taq ci boppam lay doon du ko yenniku mukk ba saa taxaw kon doomu aadama bi war nay xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam mu ngi koy xar nga xam ne benn nit attanu ko yaramam nit def ko mu boole ko malaayka mu muy jan loolu ak melaw mu mel ak jëfam yu ñaaw yooyu bi mu mel ak teqliko yooyu muy teqliko ak li mu bëggoon lépp laa xayra xayrun baadahu naaru wala charrun bi charrin baadahu ljannatu la nee na bépp bànneex bépp xéewal bépp teraang bu mu doon joo xam ne safaraa koy mujj day dañ rek safara ñëw tegu ca du bànneex du am du mbëg waaye wépp tiis wépp naqar bépp coono bépp métit boo xam ne àjjanaa cay tegu du métit du coono du naqar doomu aadama bi wax koo xamee ni mu ngi tëdd ci lal bi muy génnee àdduna lal bi muy faatoo dana fàkk bépp xéwal bu mas a am bépp teraanga bu mas a am dana rëccu lépp lu mu bànneexu woon ci àdduna dana rëccu lépp lu mu dëggoon ci àdduna dana rëccu lépp lu rafetoon mu jànloog moom ndax yooyu yëpp ay gaaf lay lam gënoon a bëgg lay gën a sib lam gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib keroog ci diggante boobu day jànloog lalam bu rafet bi xam ne duutu ci tëddati mukk jànloog néegam bu rafet bi xam ne duutu ci dugg ñëpp daf ko fiy woon gannaaw te mu dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu yëpp day tàggoo ñoom ba faaw lépp lay woon gannaaw bu keroogee lépp lu ñu defoon lu ñu jaamu yàlla rek dana ko rëccu li ñëwati leneen li ñëwati gën a metti guddi bi njëkk bi doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi bi njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom ku ko dul xalaat lu la neex defal waaye faaw nga jaari ca foo mën a jaar danga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajule lu dul kóosu bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajule lu dul kóosu bàmmeel dootoo lekk lu dul daani malaayika doo naan lu dul daani malaayika li nga defoon lépp lañuy seet bu ñu ne bindal fi nga jaaroon soro ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bi mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ gi sa tafsir bi mooy sa xalima nga ne aw ma këyit ma bind ñu sa càngaay bi mooy sa këyit nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofu ba keroog
di sa roo bi génnee lépp da nga ko bind bu nga xam ne mbugalu bàmmeel yàlla nañu ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jaru ko daray àdduna jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam ni nga xamee ne ku lekk posen dee ni nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar wu mu doon ak xeetu mbugal yu ñuy xëcc du dañ mukk loo tax ne nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari yu nit am pexe yu muy wute xaalis pexe yu muy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko di dem ci béréb yoo xam ne daf koy dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tudde majaalisu shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee di la jataay bu lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo sa ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doomu aadama li mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko si jéem a jub ngir mucc ëllëg ñu ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax ñii la wut xaalis jaral di la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga da nga jub bu te yar boppam de ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la lépp loo gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee fi saasi la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaay nga daw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safaraat doo ci dugal sa loxo bu kër di tàkk nga génn noonu ngay wattoo sa yaram lii nga war a wattoo sa roo gi nga xam ne mooy yëpp texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey di loolu sa xel te bañ a waru bañ a sàggan boo ko ñu am njëriñ lu ko waxe woon rek béréb bi texe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yépp xoolal ñu koy faral di waxee toujours rek dafa mel ne yëre yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajoo raxas naka noonu la xol di aajoo póot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am ku ñu wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari dafa duggoon ci marché bi ba mu séenee Sidna Abu Bakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala Hanzala daal naafeq la ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ni man dama gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waaree damay mel ne maa ngi jànloog àjjana jànloog safara ak arasa kursi waxtu woo xam ne jóge naa fi dem ci kër gi di coowoo jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat beneen bu ko laajoon ci na Abubakar alayhi salaatu alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekk fi dina ko tontu ci saasi waaye booba gannaaw yonent ba ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala ñu ngeen di mel di ngeen toogee fi man di ngeen ko mënoon a wee mel noonu kon da ngeen di saafoonte ak malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari jataayoo man di yàgg bari lu mel noonu bu yàggee baax Hanzala moomu mu jëlat topp loolu ba di saafoonte ak malaayika yi Imraan ibn Husayn
bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nattu day yëkkati jaan di dindi ciiraay yi dox digganteem ak boromam bu mu ñëwee nga xam ne yàllaa ko teg ba bu muy jàngee kéemaani boromam. Imraan tax ci loolu suñu borom di ko nattu ay mettit mu di ko muñ bay jànnoog malaayika yi di nuyoo ñoom di joxanteeg ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taat dal ko bu metti muy muñ ba mu yàgg ñu ne ko tànn naa loolu naa ko wéy waaye nag ni nga ma ñaanal ba su ma daanoo te sama awra du feeñ mu ne ko daan ñaanal nañ la ko. noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suuf yoon yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu yàlla xam ngeen ne doomu aadama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla bi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasiq ci melaw la ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu. ngeen xam ne kon jaxasoo ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yëpp yi ñuy jëf yëpp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn mënu ko gaay ne sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori ciira yooyu nekkoon seen digganteeg xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yeewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa lu muy jëriñati bu keroogee mbootum alquran sax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye wallaay daañu yeewu bu ñu dee ku ci dee da nga yeewu mu ne yamutu l-mar'u ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi nit ca na mu dunde lay dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci adduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk ñu gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melowoo nga xam ne moo mujj ci sa xol daf ciy sax kon nag doomu aadama bi bu fekkee ne julli na te gëm na dëgg te fonk lislaam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mucc ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag ngir mën ne yàlla ñu ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te moo suñu borom nee na wa maa yantiqu anil hawaa du wax bakkanam du wax lenn lu amul te nee na nit ki ñu mu dundee lay dee kon nag lépp lu bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk la ci na nga fexe ba dundi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna nañ ko jëfal te xalaat mi nga fi gàtt bi nga fi sax ni muy gàtte ci kam mi nga fi sax rek nañ ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàttee ni nga xam ne buñ la dugaloon ci safara na nga fa mën a muñee yàggaayu muñ googu jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la duggoon ci safara da nga ko mën a muñee noonu kon yaakaar naa ne dana gàtt lool gannaaw nag yamutu maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dunde lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ca lay dekkee fekkonte ne ñu ko fekk bu muy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax ñu bañ buy gannaaw ci la dunde ba dee ja buy dekk it yomal xiyaam kenn noonu lay dekkee xam ngeen yomal xiyaam day bu dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm ñuy waaj ba taj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun suñu borom mi la léegi nag ñori naa lii la muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk sa gis bi ñu fag say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la lay indi ci lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne secret yi yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis
attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg sa la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la saxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woyafuk détaché ci adduna bi ba dem ci malakoot mooy tax yooyu yëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ defañ ci sa xol nga xam ne li nga jëf lépp lu nga ñu bind ci ak li nga war a am yëpp doo ko mën a lire bu yemal xiyaamee téere boobu day firiku ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basarika al-yawma hadiidun bu ñu nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroog nga xam ne loolu lépp umpaletoo ci dara dañ ne la léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp ngi ci jàngal ko sa bopp ñëpp di dégg tey yaay sa comptable bopp bi nga defee lépp xam nga ko القرآن يقول فأما من ابتغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى képp koo xam ne bew nga te bew mooy jéggi dayoo mooy weesu fañ la yem loo woon sa bët te yëngoo ko ci xool sa nopp te yëngoo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ yi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi fa nga ciy jëm yëpp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jéggi na la teew na wa aasaral xayaata dunya mu jiital dund addunaam bii ci dund alaxiraam bu jógee bu xëyee mu seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd lu muy dajeeg nit ñi bëgg leen rafet lu mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa inna al jahima hiya al mawa jahim safara wu tàng nga xam ne safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza utama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fat na addunaam teg ci kaw alaxiraam di dund baahima moo di bu xiifee fexelum lekk bu maree fexelum naan bu sonnee fexe noppalu bu gëmentoo fexe nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong ngay ittey addunaam mbiru alaxira moom yoonam ñëw ca kooku mooy wa aasara al xayaata dunya kooku day fa inna al jahima hiya al mawa waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaay ëllëg ci kanamu boroomam xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko wala mu not ko ci anam yu bari wala mu not ko ci lu bari li kam kàttanam kooku moom àjjana rek fa inna al jannata hiya al mawa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf ji mu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku mu gis nga jàpp ne kooku ko gën ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg nit nag bu xamul ak mujjam te xamul ni muy mujj ji war naa xam ne gënagul kenn ki gën mooy ki mucc ëllëg ñeneen ñi ci def ñàkk mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ci def te suñu borom ku mat a ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexee suñu borom ku bari fexe la ci buñ doon wax waxi wala fi ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layli yuxrijul hayya mina al-mayyiti wa yuxrijul mayyita mina al-hayyi suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm mooy dana dugal ak njëgalam ci biir bàkkaar wa yuliju nahaara fi layli dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellal wi dina génne ndund ci biir ndee di génne ndee ci biir ndund sa mbokk mi nga dajeel xamuloo yaa mu ko gën toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom bi suñu borom tabaraka wa taala ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre ba te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon xamuloo sa jàmm la xamuloo sa ay la na nga sopp mboolem képp ku gën na nga ko sopp ngir yàlla sopp ngir yàlla lu am daraja la lu am doole la te nga leen doomu aadama yi jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp na nga leen fegal sa ay na nga leen yéene lu baax na nga leen fegal sa ayu loxo bul dóor nit bul xaaj nit bul yàq daray nit na nga leen fegal sa ayu lamiñ bul xaste bul jëw bul saaga bul rambaaj bul yàqal nit bul yàq deru nit bul yàqal nit si keneen koo xam ne kii war na am njëriñ war na jub ak moom nga dem di yàq moom mun la rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bul yéene kenn lu bon bul yéene kenn lu ñaaw yéene jullit ñëpp lu baax yéene bindeef ñëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam wal muminu man aminahu naas ala dimaihim wa amwalihim ki gëm yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen yaram wóolu nañ ko ci seen deret na nga wattandiku mbébét yu bari bokk na ci alak nit ak ñiigal bu ëllëgee mooy remettre les au lendemain rek
bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen yoon dinaa def nangam xamuloo fan la dee di jógee bu ko di def lépp loo mën a def dañ naan kun ibna waxtika nekkal doomu sa jamono maanaam fi nga toll rek def li nga war a def rek te buñ nekkee dara ëllëg boo bañee dee bett la boo bañee musiba dal la na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk te ngay góorgóorlu buñ nekkee dara ëllëg ndax ëllëg yàlla te xamul kenn xamul lu muy indi xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet da nga di ko muñal dara adduna jii nag waxtu woo xamee nit kaa ngi koy génn lu décevant la déception bu rëy lu bett nit ki mbett mu naqari mu ñaaw lay doon waxtu woo xamee ne nit ki mu ngi foofu muy génne adduna dana ko soof bu boobaa la cooftal adduna ak ñaawam ak ñàkk solo ma ko bonam ak xetam waxtu woowu la koy yëg waaye fekk na weesu na xam naa ne lu yàgg-yàgg ana ko mën a fàtte yàlla ak ëllëg ñett ñi duñ ko fàtte de mukk duñ ko fàtte mukk ñetti ñaan aji feebar bi feebaru ndee nga xam ne defatul xelam ci adduna xam na ne kuy xëyla wala kuy gont kooku de du fàtte mukk boromam ak la ca kanam jëmm ji ñu suul ba dëgg malaayika yi ak si yëkkati ko ba dij ko munkar ak nakiir ak seen melo yooyu yàlla nu ko yàlla umpale nga xam ne seen bëñ yi la ñuy xottee asak tabaxi suuf ba ak si ci yow seen kàddu yi dafa mel ne dënn seen bët yi buñ la xoolee ba mel ne melax di dugg sa bët bu keroogee ñooñu buñ la dijee ba di la laaj doo fàtte sa borom ku fàtte boromam su kooku bokku ci moom itam ñetteel bi keroog bu ñu ëffee ak ñaareel bu fi ba doomu aadama yi palet ci seen i bàmmeel mel ne doomu njëriñ yooyu palet sëllati ko bu keroogee itam képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel ba fàtte mukk sa borom ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte da xew sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mas ne mu ndax yéen nitu yàlla ñi dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër maanaam seen soxna ak seen doom ak yooyu ëllëg mu ne ko daanaka fàttaliku kay bu dee si ñetti béréb bi moom dana am yoo xam ne daañu ko jaar kenn du tal kenn ñetti béréb yooyu jan la waxtu wi téere wadd xamagoo sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw dafa tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn doo ko tal waxtu woo xam ne ñu ngi teg balance yi ñuy peese ji ci jaam ñi ñi nga amee borom xaq yi taxaw nga te xamagoo da nga boo fay xaq yi da nga dese dara wala déet xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet xamagoo sax am nga dara ci lu baax jëf nga génn jëf ci yàlla na nga wala déet diggante boobu dina fàttali kenn bopp rek ni ko noonu waxtu woo xam ne xam nañu siraat gàcc ko ci jigéen ñi jahannama jaam ñi war koo jéggi ngir dem seeni kër foofu it kenn fàttaliku kenn kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëggal inna rahmatullahi qaribun minal muhsinina yàlla yërmandeem lu yaatu la waaye lu jege ñii di jëf ji rafet la da ngay ñaan di toroxlu ci kanam suñu borom mu jëf leen te ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen te ñun ci maandoo ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man sax ak Isa ibnu Maryam bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakk nu bu nu seetee faw mu mbugal yi kon nag rawatina keneen kon suñu borom kon ngëneelam képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen tegee waaye maandoom gi boo defee nii ma def la nii bu ko jëf leen tegee nga yàqu te xam ngeen bàkkaar yonent yi ni mu demee jëf ju baax la ci ñun waaye ñoom kawe giñ kawe jege giñ jege yàlla moo tax ñu di leen ko jàppe bokk na ci yi muccal nit bokk na ci yi tax nit am bénéfice bu bari bokk na ci yi tax ñuy ñee nit ëllëg muñ ndax muñ des mooy genn wàllu diine muñ musiba yi la yàlla teg te bul ko teg bul def lu mel ni mu la ko teg muñ balaa yi bu la dalee muñ ñaar la muñ ci xéewal ak muñ ci musiba muñ ci musiba mooy nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko te dana ko dindi bu soobee yàlla nga gëm ne gannaaw jullit nga lii mu la teg dafay sippi say bàkkaar rek wala muy yëkkati sa daraja nga xam ne looloo tax moo xam ñàkk bu mu la teg ci adduna la wala feebar wala wéet wala ñàkk am ñu ngi la gënal nga di ko wut mu tële loolu lépp suñu borom dana ko nattoo jaamam bu la ko tegee mu wóor na ne la nga koy jëndee ko gën da nga ko muñ waaye boo defee nag benn mbindee fa la ko teg wala nga ñaanti wala nga wax judul noonu day amatoo dara lu métti musiba moom ñu la teg ak mbugal ma ci bukki ci bàkkaar bi dootoo am leneen gannaaw nag yàlla teg na la ko taxawuloo lu mu ci namm nga muñ
ndax ahli balaa laysa lahum misaan wa laysa yushribuhum diiwaan ñi nga xam ne su borom teg na leen balaa fii mu musiba muy dañoo làggi wala dañoo pat wala dañoo gumba wala dañoo lafañ wala dañoo amul li ñu bëgg wala dañoo ñàkk wala dañoo wéradi bu ëllëgee muñ googu ñu muñ yool boobu bu ñu leen koy fay kenn du ko peese kenn du ko natt kenn du ko meetare kenn du ko wàññi dañu koy jóor rek na mu gën a baree bu keroogee képp koo xam ne amoon nga appui fii ci adduna wala amoon nga la nga bëggoon da nga ne aka neexoon bi ma nee ci adduna sama yaram nit ñi di ko siso ba mu defi morso te ma am li ñuy am ñu ne waqila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari naada munaad wa kabara waral jawaab alxumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yumarun lil jinaani musriin bi yuqaal lahum udxulul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna nee na bu keroogee bis penc ba jaam ñëpp daje ba doomu aadama yi jànkonteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqare ak jaaxle suñu borom gën a yebal yéene kat bu yëkkati baatam ci kaw di woo ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñi yàlla tegoon lu tiis ñu muñ ko bu ñëwee ne noo ngi ñu leen ay wax ak leen yoonu àjjana duñ fekkee musiba yu métti yu bari yëpp duñ ko fekkee kon doomu aadama nga ne ko doy muy xalaat mu jëm ci ñu muy bokk bu ëllëgee lu muy mujje ndax moom mii ceeña texe la wala lan la jar na bañ a nelaw ci def muy xalaat li ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba bi mu fiy jóge dundam deem mu di ko xalaat laaj ko bàmmeel xisaab bu keroogee taxaw ci kanamu yàlla ñuy seet ay jëfam bokk na ci li gën a tiis ci mbir yi te mottaliku waru baaxul de ak lépp lu mën a war doomu aadama lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na nekk ci biir bépp xéewal bu doomu aadama am ci adduna mbugal mën na ne ci biir moo xam nag ni mu koy def yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqq falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwan innamaa yad'uu xizbahu liyakuunu min ashaabi sa'iir allaziina kafaruu lahum azaabun shadiid suñu borom ci boppam mooy wax jaam ñi yaa ayyuhan naas yéen nit ñëpp ne leen wër ne inna wa'dallahi haqq yàlla ñun deeli dana am de ñu wax dana ñëw de ñu naan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir inna wa'dallahi haqqun soo mën a gis rek muñal li yàlla wax du dañ mukk bis dana ñëw de mu ne falaa taxurrannakum al-hayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi al-gharuur bu leen dund adduna gi war mukk te bu leen seytaane war seytaane kat seen noon la seytaane dong la suñu borom ne doomu aadama yi seen noon la nga ngeen ko jàppee noon du keneen seytaane dong la ne nan ko noonoo fattaxisuuhu aduwwan innamaa yad'uu xizbahu liyakuunu min ashaabi sa'iir ndax ñi mu àndal daal jëmewu leen lu dul ci bërëb bu bon ba moo di safara rek sori ci adduna nag dana waral texee di ak jublu adduna gi jox ko sa lépp sa yitte yëpp nga jëmale ko ci bokk na ci lii wowal xol dan bokk na ci lii wowal xol borom ci mel noonu nga xam ne yitteem yëpp ci adduna dong ñu la jublu du mos mukk bànneexu gëm yàlla du mos mukk bànneexu jaamu yàlla waa du dugg ci xolam su ma di faral di wax ne julli ñaari rakka dem rete dellu si ñaari yoon ko gën a yomb loolu moo tax ñu ne mina naas man yamut nisfu wala yamut nisfu wal aaxar am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàll gi dee gi ci def di dund du tax mu jaj du tax mu dellu si mukk ci yàq borom xol bu dee ngoog ak xër bi moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtaxaa lahumaa saalisan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama xër bi mu xër buñ ko joxoon ñaari xuri wurusi mu sàkk bu ko ñetteel mu ne daal doomu aadama moom biiram bi dara feesu ko lu dul suuf mu dee rek ñu suul ko mooy gàttal ay mébétam waaye leneen doyu amul dara loo xam ne fees na bëtam ci adduna ci njëriñ ak ci alal ak ci daraja jëmm ji mel noonu nag dafa feebar ndax nii yaram di feebare la xol di feebare gannaaw moom bu yaramam feebare day dal di seeti docteur bi bu seetee ba yëg ne xolam bii feebar na te mooy dara lu jëm ci yàlla jaralu ko tardé jaralu ko fank benn soxlaam mu xam ne xolam bii feebar na mu seeti docteur yi koy war a faj waaye nag buñ demee ba àgg ci jamono fii nu toll nga xam ne docteur yi ñu séenoo faj ñoom ñoo feebar malade bi fu ñu jëm
docteur yi war a faje dañoo feebar ba seenu dee ba nga xam ne dee ngi bëgg ñëw ci ñoom kuy faje ci feebar nu muy def toog dee kon nag mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan docteur yu baax yi fi nekkoon nga xam ne adduna bépp hôpital la jaam yàlla yi fi nekk yëpp ay malade lañu yonent yi ñëw di pharmacien yi di médecin yi di faj bu jógee fi bàyyi fi ñoo xam ne jàngal nañ leen nañuy faje xamal leen garab yi ñuy faj buñ demee ba ñooñu feebar mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan seen gannaaw ba ñu dangay ñu baax ñooñu ñi leen wuutu dootuñu ay xalifa de xalfun lañu xalfun mooy lan wuutu nit te doonuloo ko matuloo ko wuutu meloo na meloon jëfe wala mu jëfe woon waxe woon na mu waxee woon bëgguloo la mu bëggoon wutuloo la mu wutoon jaaruloo ci yoon wa mu jaaroon ku la topp nga sànq ko mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata sànq nay julli wa tabaa'u shahawaati ñu topp bànneex yi fa sawfa yalqawna ghayyan ñooñu day daañu jaar xëy mooy lan xur la ci safara woo xam ne safara ci boppam sax day musul ci pour woowale gaa ñooñu gat nit ñi topp leen defe ne dañ leen di jaarale ci yoon wu baax ñu sànq leen ñooy dugg foofale fa sawfa yalqawna ghayyan illaa man taaba wa amila moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne xuffati jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati ajjana ay naqara ko peeg yoonu ajjana boo ci jaaree da nga gis tiis mu nekk da nga gis ku la reetaan da nga gis ku la ñaawal da nga gis ku la xeeb da nga gis ku la bañ da nga gis ku la tiital da nga gis ku la gàcceel da nga gis ku nekk wante bu fekkee ne nit dëgg la nga xam xel ne suuf ndox ak walal lu yàgg-yàgg lu baax moom du bon mukk te lu bon du baax mukk yow yaay dem ba bëtt nag weesu naqar yëpp dugg ajjana waaye waxu fati naaru bi shahawaat yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de safara ay bànneex a ko peeg képp ku jaar ci yoon safara yaa ngi ci bànneex lu la neex def lu la neex wax yu bari nga mën koo am yàlla jàppandi la la yëpp nga jëfandikoo yëpp ci sa bànneex fab lu nekk teg ko ci sa kaw bànneex am xéewal ci àdduna amul jëy am lépp doo fàttaliku mukk ëllëg doo fàttaliku fa nga jëm nekk ci bànneex yooyu rek bën a rëbax ca safara kon xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati àjjana ay naqara ko peeg kon jullit bu ne war nga gànnaayoo loolu war a mën a muñ naqar wa xuffati naaru bi shahawaati bu la wóoree ne dem safara ay bànneex ko peeg maanaam yoonu safara lem la yoonu àjjana kaani nag jullit moom day amul waaye ak dëgër li mu nekk gannaaw wóor na ko ne lii rek mooy dëgg te fa mu ko jëmee fu baax la buñ deng auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh naa bi di sant yàlla di si yonent bi Seydina Muhammad rasulullah di ñaanal baax Sëriñ Sam suñu borom dooli koy leer santaan si barkeel di santaan mbooloo mi ak di santaan yàlla mi nu defal ndimbal ak xéewal ak sutura man fekk waaj jataay bi di ko ñaan yaa ko fekk jataay bare bari te lépp loo xam ne rek yiw la loo xam ne jataay bi làmboo na ko yàlla nañu ko suñu borom defal yàlla mu daree jataay bi lépp loo xam ne yiw la rek te suñu borom diggee ko si képp koy def lu baax yàlla na ko suñu borom defal ñoo xam ne kaset bi sëñ Sam wax na ko si lu bari muy fi àdduna toll si yàqu-yàqu gi ak si tas gi nga xam ne àdduna tas na ko mu ni ba bokk na si liy dimbali nit ki nag mu góorgóorlu ba fexe di baril jataay yoo xam ne jataay waare la kon dañu xam ne suñ jataay bii daa bokk si jataay yi mu daan wax mu jataay joo xam ne su si jaam toogee ba nam fiy jógee ñu ngi faxas si bàkkaaram ñu ngi koy bindal tiyaaba joo xam ne xamul fu mu toll kon nag mat na góorgóorlu mat na bàyyi waaye nag toujours la may faral di wax muy ni si nit ki jariñoo mooy pas-pasam ndax jaam lu dul pas-pasam rek moom du tax mu jariñu sax nit mën na fee toog ba ni fi jógee xëy na du fi jëlee dara nit mën na fee toog waxtu wu ndaw dem jëlee fa lu lépp ka nga xam ne toog na ba mu jeex la ko waral mooy pas-pas ja ak yéene ja nga xam ne nit ki toogee na ko fa te bañ faa toogee loxoy neen ak toogandoo ngir damay toogandoo loolu du amul benn njëriñ àdduna nit ki waa fekk ba li muy def mu góorgóorlu si kémtulaay kàttanam xam ne mooy li njëriñ mooy li Sëriñ Sam daanele sànq si waxtaan wi rek muy jullit mu xam ni ginnaaw xam na ne li mu nekk mooy dëgg te mooy lu baax da see war a am way ak deng ba xam kenn du ko si dindi waaye gis na ni jamono foq gi bari na lool nit ki da ngay nekk si li nga nekk mu wóor nga yow nekk nga lu baax mu wóor ne julli gi ngay def wala lu baax gi mooy li gën nga ñàkk fere goo xam ni nit si nekk si caaxaan képp fexe ba génne la sa dëgg nga nekkoon yóbbul sa caaxaan ya nga nekk topp ko si tërërëri kon nag lu mën a moytu la mooy li mu doon wax rek ni suñ demee ba
docteur yi ñu doon séenu ñuy faje ñu feebar ana ñu feebar ñuy def mu ne xanaa toog dee buñ ko jàppee docteur yi ñuy wax muy docteur yi àdduna yi docteur yi ruu yee tax mu doon wax ndax lu mel ni sëriñ yi fi daan jaar di seexu tarbiya yi ñoom ay docteur lañ woon da daan xool ak ruu xool ak jëmm xam li ko manqué xam liy feebaram xam liy tawatam ñu góorgóorlu fajal ko ko waaye suñ demee ba ñun fi bàyyi di suñuy sëriñ ñu gis ñoo gën a bëgg ñëpp àdduna ñoo gën a sóobu ñëpp safaan ba mbooleem looy gis di ko kii soo gestoo seen fa kon ñooñu doonatul lim naan ay xalfun lanu mooy ñoo xam ne dañoo donn waaye mëtuñu lanu donn kon bari na si jamono ji te ñu ngi koy gis kon nag jaam moo war a góorgóorlu ba xool sa ña koy dimbali ak docteur yi ko mën a faj mu def sa kéemtalaay kettan soo gisee sëriñ Sam mi suñu borom defal ko loolu bari soppee te du seenub sëriñ mooy dafay docteur ndax nit ñi ku ne am na sëriñ fii waaye xëy na jëmm ji li muy def si sunu yi sunu sëriñ defu ko sax si zaahir si li nu gis ndax moom di nga taxaw ak moom mu lay tarbiya di la def la mu war a def di la jubbanti foo gestu mu xam ne mu ngi lay jubbanti xëy na sëriñ si nga xam ne suñu borom boole nañ doon tax ña ngay jëf lan war a jëf xëy na si baati nag lu mën a doon waaye di sëriñ Sam di jëf suñu ruu yi xëy na jëfuñu ko moo tax ñoom ñëpp amee leen njukkal jëmm ji mu di sëriñ Sam ñoom ñëpp war nañ ko dellu ndax fan waroon taxaw ñoom taxawuluñ fa ndax kilif sëriñ su mag ñi nga xam ne sëriñ Sam naan docteur yooyu dañ daan taxaw ak taalibe yi ndax am malade ku ko yor bëgg koo faj faaw nga taxaw ak moom malade moom mënoo koo ñëw consulter ko demal toog bala koo gisaa at feero mën naa dem ba dominer ko moo tax sëriñ si daan yor ay daara di yor ay këri tarbiya di fa dajale jullit yi ak ndonga yi di leen saytu bés bu ne di xam bés bu ne la nekk si seen jëmm ñu mën koo defar ndax tey rek damay déglu waxtaan xam sëñ Sam wax si wax mu ne jamono day tourné tax bi xam ne doomu aadama bi day tourné dana toll jamono boo xam ne nit ki day tàyyel dana toll jamono boo xam ne nit ki dootul sawar si jaamu yàlla dana toll jamono boo xam ne nit ki lëndëma yi fees xolam tey rek mooy waxtaan doon déglu mu ne loolu nag li tax sëriñu tarbiya am njëriñ foofu la amee mooy day xam xeetu feebar boobu yëpp nga xam ne jamono boo xam ne doomu aadama toll na ko seet muy lëndëm wala dara dina xam ban façon ak ban comprimé la ko war a jël ak nan la ba loolu du ko gañee te loolu nag taxoo ko mën a defalul jaam bi na amatuñ ko nag kon nañu góorgóorlu leneen lim si mujjee rek muy yoonu àjjana mi nga xam ne wax na ko nga xam ni lu naqar dong la te mënul neex mboolem ñi nga xam ni suñu borom dig na leen ëllëg dimbal ak xéewal jaari ñu fi yomb ñëpp a si yem ñëpp ay naqar la ñu daje ay coona muñ bànneexi ba tey ñu am ngërëm kon yoonu àjjana noonu la ko suñu borom tële dafa naqari neexut ay dégg si ne ay gaañ ay ngànte doo nga si nekk safara nag mooy xéewal ñi nga xam ne soo si nekkee sa lépp day baax dangay am xéewal am ndimbal am wér-gi-yaram am lépp topp sa bànneex di wéy ba xëy na fa mu lay jëmee du musiba la kon nag képp ku bëgg lu baax fii ñu toll day xam day nangoo muñ day nangoo muñ natt day nangoo muñ adduna gi nga xam ni jeex na ba noppi te lépp di mu poñe tamul benn njariñ kon jaam faa mu góorgóorluwaat baax baax diggante ne boromam te ni wax si dee nag doy na si kéemaan lool ndax nee na li ñuy wax lépp dañ saa tollugul waaye ku fa toll di nga xam ne vraiment dee moom duy caaxaan du loo xam ni lu suñ borom def la noonu rek kon yàlla na ko suñ borom woyofalal ñu ngi tuub di jéggalu baax a baax si kàddu yi di ñaanal jëmm ji amuñu fayam muy sëñ Sam borom gën ñu koo fayal ñoo dolli leeram te xëy ñu si boppam te xëy ñu si jëmmam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf suñ góor kàddu yi am na solo xam naa dañuy jox suñ membre rek ñu soññ mbooloo mi bisimilah suñ membre bisimilah soññul mbooloo mi bisimilah suñ koso soññal mbooloo mi wax li nga xam kese bi Thank you.